métti sama àdduna moom man ak moom bu biir bàmmeel à part man ak ki ma ko en plus mu nekkoon sama xarit tamit boole ni ma jàppee sama yaay yëpp moom la. sunu métier fii di Buzz Actu 221 émission bu bees tax ñu jaay la ko marchand ambulant yi commerçant nga da ngay jaay diw wala parfum ak lépp loo mën a jaay. Buzz Actu 221 ibbil na la bunt ngir ay leeral mën nga ñëwoo si numéro service commercial appel normal bi wala numéro whatsapp bi. asalaamaaleykum mbokk internet yéen ñuy seetaan tey nag ñëwaat nañ fii ci Buzz Actu 221 tey nag ñu ñëwaat ci émission sunu métier tey nag ñu ñëw Kër Mbaye Fall ci marché bi ñëw seet si jeune entrepreneur ñëw seet si ko di xool nan lay liggéeyee ak tey jii fan la jaar ba agsi fii tey si biir émission bi dañ développé bu baax a baax ak moom nuyu nañ la Mara. waaw asalaamaaleykum waa Buzz Actu 221 maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen fay aussi di leen nuyu yow Marème ak ñi nga àndal ñëpp voilà. waaw Mara tey jii pour ñu commencer émission bi nag dañ lay laaj Mara tey fan la jóge ñëw fii. waaw Mara mi ngi jógee Touba. Touba Mbacké. quartier bi ñu naan Mbacké Bari. foofu laa jógee ñëw fii à 2021. 2021 mais 2021 bi nga ñëwee fii da ngaa ñëw def si métier bi wala. waaw lu jiitu loolu nag njëkkoon naa ñëw Dakar mais ñëw ma woon ci place bi. ñëwoon naa fi 2016. nekkoon fi di ambulant. en même temps ñibbi waatoon naa Touba. nekkaat fa quelque temps léegi ci laa ñëwaat. bi ma ñëwaatee aussi. nekkoon naa ci biis yi di jaay ak ci arrêt yi. di ambulant foofu ay patak boros ay frotté. waaw mais nag avant loolu amoon naa métier. mooy peinture bâtiment waaw. dama koy def bu baax. léegi par la suite ci laa delluwaat Touba nag benn événement màggal. léegi ci la suñu xarit bi dem si yàlla si aale. woo ma ne daa bëgg ma ñëw rejoindre léegi ci laa ñëw nag fekk leen fi ñoom tamit mu nekk nit ku baax maa ngi koy ñaanal suñu borom fee mu tëdd mu gënal ko fii mu jógee yàlla yërëm ko taxaree ko àjjana ma ñëw fekk ko fi moom ak Fallou ñu nekk bu rafet ba tey jii nii lii yëpp am waa kon Mara ni mu déggee li nga waxee ko Mara bari na jaar-jaar kon moo tax tey dañuy arrière tuuti di la laaj tey dégg nañ nga ne ambulant Mara lan la doon jaay ci ambulant bi parce que ambulant daal bari façon bu nekk ak li ngay jaay. non loolu dëgg la jaar bi moom bëri na trop yi ma def aussi bëri na trop. mais daal yi ma ci gën a bàyyi xel mooy que. def naa peinture bi ma ñëwee Dakar aussi ambulant bi jaay naa ay yére jigéen. waaw jaay naa tamit mooy ñi nekk ci biis yi di jaay ay pat ay brosse. voilà mais yooyu yëpp daal mooy dama cee nekkoon noonu rek. mais bi ma ñëwee fii nag laa xam ne egsi naa. kon egsi nga. kon macha allah. léegi kon ñu ne laaj kon yow métier bi yow ban instant nga jël décision ne man tey jii ambulant bi bàyyi naa ko peinture bi bàyyi naa ko ban instant nga jël décidé yow pour ñëw def métier bi carrément. waaw su ma juumul maa ngi fi ñëw le 16 octobre 2021. 2021 yàgg na. waaw léegi ci laa ñëw nag ñoo ñëwee ak yii bi dem si yàlla si ni mu baaxee aale. maa ngi koy ñaanalaat bu baax. ak Fallou ñu nekk bu rafet daal. après bañu luñ la dara dañ lay jël sax di la jiital ci yu bari. voilà ci boobu nag laa xam ne man mënatuma woon nii ginnaaw di dem feneen. waaw boobu ak léegi nag yàgg na lu bëri jaar na fi. mais nag terewul ba léegi daal maa ngi 5 étoiles waaw. waaw métier ba ngay ñëw yow carrément da ngaa mun woon métier bi ñëw nekk ci ñoom wala. non lépp fii laa ko xamee. ñoom ñoo la formé. waaw lépp Fallou moo ma ko jàngal. moo ma jàngal lépp waaw moo ma jàngal lépp. ci moom rek laa mos a jaar. te ci moom tamit laa yem. ndax xam naa ne keneen mënu ma jàngalaan lu weesu li ma jàngal. daa mokkal. voilà macha allah tey su ñu nee tey métier tatouage tey ñu bari dañ koy gisee neneen daal. des fois yaa ma gën a xam. tey loolu nga xam ne yow tey ji métier bi soit ñii dañ naan lii du ma ko def wala lii du ma ko def kon yow tatouage tey su nit ñëwoon rek ne la damay tatouage soit yaa ma gën a xam ay. partie intime ndax Mara da koy def voilà. non sama liggéey la. sama liggéey la comme que xas naa ba dugg ci moom. maa ngi ci. lépp loo xamante ni laaj na ko. te moom mën ko dama koy def waaw. on dirait que ne Mara daal du ragal. non ragaluma ci dara sama liggéey la. sa liggéey la waaw sama liggéey la. te bu dañoo xam yan jafe-jafe yow nga ci am fii loo xam ne tey si métier bi la
non jafe-jafe yi moom bariwul xanaa nekk ak ay nit moo xaw a metti surtout ay jigéen ndax dañoo bëri ay facettes bëri ay caprice bëri ay comportement léegi parfois nag nit mën na ñëw waxee wala mu defee noo xamante ni après mën nga wax ak moom sax mu dem nga réccu wala genre yooyu daal mais à part loolu amul leneen non non amul leneen mais mën nañoo xam sa diggante xale yu jigéen ñi parce que xam naa ne client moom li nga am client góor bariwul ma joxante dëgg mais sa diggante xale yu jigéen ñi lan la luy secret bi parce que gis naa benn complicité boo xam ne da nga koy am ak say client waa ñu bëgg a xam lan la sa diggante xale yu jigéen ndax boobi la wala jam bi xaw ma daal non du ci benn samay xarit lañ rek xarit samay xarit lañ ak xëy na li may def moo leen neex waaw genre yooyu la rek mais du leneen samay xarit lañ kon doy na waar kon nag dañ jàpp ne ay xaritam lañ waaw noonu la demee tey ñu dellu si waat tuuti tey mën na am tey client tey mën na ñëw tey ci place bi nga defaral ko ba pare mës na ñëw nga defaral ko ba pare carrément yow nga xam ne li nga ko defaral tey baax na moom mu jàpp ne moom satisfaire ko ndax loolu mës na la daal waaw dafay am lu bëree bëri parce que parfois mën na nekk sax ci communication bi mën nga wax ak moom noo xamante ni moom bëggu ko parce que comme li ma la wax rek nit mën na ñëw ak tàngooram nga am noo waxee ak moom dafay teel a gis boppam léegi kooku mën nga ko defal lu nekk mais du ko gis parce que li muy gis rek mooy que kii woo mais loolu tamit bu la dalee benn yoon da nga ciy bàyyi xel bu baax te du la gaaw a dalaat te Mara gis nañ ne tey da ngay déplacé wu comme aîné léegi yow comme aîné bi ak place bi léegi lan mooy seen différence entre nga dem nit di def mariage nga defaral dem defa déplacement defal ko aîné ak place bi lan mooy seen différence ñoom ñaar non amul différence parce que li ñuy liggéeyee fii rek la ñuy liggéeyee foofu mais nag ku la déplacé déplacement bi du gratuit non non dañ lay fay déplacement ça dépend nag ci lieu bi mu nekk moo xam bu dee Kër Mbay Fall la wala dafa génn ay Zac Mbao wala Petit Mbao wala ay Géejawaay fu mu nekk rek ak li ñuy fayoo waaw macha allah mais saful non même pas am na ñoo xamante ni mooy loolu waaw comme Saalum bi dañoo xaw a doy waar waaw dëkk bi la rek du ci ñoom ci dëkk bi la loolu laa gis léegi ñu ñëwaat Mara tuuti ci différence tatouage tey gis nañ original gis nañ loo xam ne tamit aussi da nga naan durée bi lii lay effacé wu du genre léegi lan mooy différence boo xam ne entre tatouage original ak tatouage boo xam ne da nga koy tatouage après dafay dem waaw tatouage original bi mooy yi nga xamante ni mooy permanent yi am na yoo xamante ne da def 6 mois pour dañ 6 mois waaw yooyu nag machine moo koy def machine moo koy def am na yoo xamante ni day def ay 2 ans am na yu 3 ans mais crayon bii moom gën nga yàgg mën na def 1 semaine mu dañ voilà am na si ñoo xamante ni sax du dem ak ñoom ba foofu waaw loolu mooy différence bi. mooy différence bi permanent bi. waaw. kon baax na léegi Mara ñu dem si waat tuuti ci place bi. parce que tey comme ni nga koy waxee tey nee nga bi ngay ñëw dañ fay fekk say grand. tey say grand keneen ki yàlla jël ko yàlla ko yàlla xaaree àjjana. amiin yaa rabbi. keneen ki aussi génn. tamit nekk ci leneen. kon tamit tey ñu xam ne tey yow yaa fi ne. léegi tey sa patron nekkatu fi. yaa fi nekk yow sa taxawaay. ndax c'est facile daal ndax yomb na yow tey jii nga nekk patron yi wala. non yombul benn yoon parce que man bi Fallou demee sax laa doogay comprendre dëgg ne jiite dafa metti mais nag yàlla boole na ma ak Pape sama rakk la boole na ma ak Isa sama mag la mais ñu nekk ay xarit même bu dul liggéey bi foo ñu fekk ñu ngi waxtaan ñu ngi déggante ñu ngi kaf ñu ngi ree doo ñëw sax ba xam ne ñii ñoo bokk wala bokkul kenn mënu ko xam suñu diggante loolu nag moom ma koy gën a yombalal ndax boo fi nekkee ak boo fi nekkul moo yem li nga war a def li nga war a def yëpp dañ koy def macha allah kon daal Mara nga koy gérer. waaw maa ngi gérer mooy loolu yaa ngi gérer ah. te et puis Fallou war na ma yoon bi bu baax. macha allah te tout le temps ñi ngi déggante bi may jox ay conseils aussi. Fallou yaa da ko yàlla defal jàmm. amiin waay amiin. kon nag mbokk internet yi ñoo ko déggandoo ñu dem seetaani suñu générique Mara ak quelques reportages yoo xam ne def nañ ko ci biir place bi nan lay liggéey ak lan lay def après ñu ñëwaat. moom mii di Mara jugee ba diwaanu Touba nekk jeune entrepreneuriat Mara ginnaaw bi nga xam ne jugee na Touba ñëw fii si diwaanu Ndakaaru doon jàng métier yàlla def na mu jaar si li nga xamante ni moom moo di marchand ambulant dem na ba mujj gi gisul boppam si yooyu lay liggéey. moom mii di Mara ginnaaw loolee mu daje ki nga xamante ni moom la ñuy wax Fallou mu ànd ak moom si liggéey bile jëm si wàllu tatouage poste onglet maanaam si gàttal dem na daal ba mujj gi rek liggéey bi la ko yàlla nattoo maanaam ki nga xamante ni
moom mii di Mara bañ ko fekkee si place bi ñun waa Buzz Actu 221 fekk nañ ko moom ak i apprentissam ñoom ñëpp ñu ngi sëgg si liggéey bi ànd ak si li nga xamante ni moom moo di bëgg-bëgg bu am solo loolu di ñaan gouvernement bi mu jàppale yële jeunesse ndax ñii ku leen jàppale ñoom ñooy gën a créer emploi si bile réew di Sénégal. moom mii di Mara bokk ci joyante yi nga xamante ni mu ngi alerté gouvernement bi le ñu dimbalee leen ci ndax marché bi nekk ci diwaanu Kër Mbaye Fall Mara place am nekk file waaye bokk na suñuy joyanti muy ndoxu taw yi nga xam ne chaque nawet dina leen sonal fii ci diwaanu Kër Mbaye Fall. Mara ginnaaw bi ñu xoolee générique bi gis nañ ci liggéey ngeen di liggéey macha allah xam naa ne client yi moom ku fi ñëw di nga ko satisfaire macha allah mais Mara ñu dellu si waat tuuti ci sa vie personnelle waaw parce que tey personnage day am ak personnel tey Mara tey vie moom Mara ci jëmmam lan loo xam ne tey Mara su ko xalaatee ci dundam tey jii su doon loo xam ne Mara def na ko te du ko defaat tey su fekkoon tay la doo ko defaat te defoon nga ko lan lay doon. li muy doon mooy nekk naa ndaw amoon benn mëbët. mooy nekk homme de tenue. homme de tenue macha allah. waaw mais maire bi aaye ma ko. mais nag aaye bi am na fu mu ko teg. waaw léegi man tamit ma bàyyi loolu. ma gis que ne xëy na loolu moo waral yu bëri ci sama àdduna ndax man loolu laa bëggoon nekk. homme de tenue. mais damay gis ne yi nga xamante ni dugg nga ci mu aaye la ko ndax yenn yi après nga fexe ba génn ci. tamit bi nga ci amee ndam ñoom ñëpp dañ tourné waat ànd ak yow. loolu daal laa xam ne su doon tay la dinaa fexe waxtaan gën a naxtaan ba dem defi loolu. ba dem defi homme de tenue. kon yow suñu déggee ni nga waxee kon maanaam lii nekkul sa option nekkul loo xam ne yow loolu nga bëggoon doon. non non mais homme de tenue bi moo la moom nga. waaw loolu moo ma neexoon moom. léegi yow lan moo la neex ci homme de tenue bi. non xëy na nekk xale di romb ay gendarme ay militaire wala ay policier di monter. ak c'est caractère bi ñuy am bi ñuy taxawee yooyu daf ma doon neex. daf ma doon neex trop waaw. Mara léegi mën nañoo xam tey Mara fan la yem ci classe ndax jàng na arabe la jàng français ak fu mu yem. non français moom jotuma ko jàng. français mosuma ko jàng waaw mais. ak ni nga tubaabee nii. non mosuma jàng français damaa waane rek mais alxuraan moo jàng naa ko. alxuraan dem naa daara yàgg naa fa. daara wàccee naa ñaari yoon mais mokkalu macha allah mokkalu ma alxuraan mais wàccee naa ko ñaari yoon. waaw macha allah. kon nag yéen a ko déggandoo nekkul ne nit ki dañ koy jugé ci comportement am wala boog nit ki dañ koy jugé soit ci métier am mais ku jàng la xam na diineem macha allah mais des fois nag day nekk loo xam ne yàlla moo lay natt ci benn métier comme ni ñu ko waxee tey jii mën na ne métier bi nekk woon option am mais tey jii dem na ba nga xam ne tey nekk na loo xam ne tey ci lay teralee boppam di ci teral tamit ay waajuram bu baax a baax ñu bàyyi ci xel bu baax Mara tey jii mën nañoo xam sa diggante ak sa yaay. dugg ci tuuti. kooku moom mooy sama lépp. waaw mooy sama lépp. lu ma am moom la lu ma xam moom la. lu ma mën tamit moom la. moom laa jiital ci kanam moo nekk sama wet moo nekk sama ginnaaw. waaw su ma koy tudd sax sama xol dafay neex. moom rek laa bëgg. tak soxna bàyyi ko tamit. waaw ñu ngi ci pour gars yi lay seetaan. ñu ngi ci bu jotee rek yomb. célibataire. ba tey waaw. gëmuma loolu. loolu dama ko laal. non ba tey waaw. mais ak bu jotee rek yomb garaaw. lépp ci xel la rek. relation bu sérieux. waaw maa ngi ci maa ngi ci vie relation personnelle bi de. maa ngi ci relation bu sérieux. bu sérieux. bu sérieux waaw. benn wala ñaar. non relation bu sérieux nga may laaj benn wala ñaar. daa fidèle nag. mais maanaam nañu xam ci biir yow mii ci boppam. lan loo xam ne moo la gën a metti ci sa àdduna. loo xam ne nit tey def na la ko lu la metti. loo xam ne tey yow kese soo wéetee di ko xalaat lan lay doon. bon li ma gën a metti sama àdduna moom. man ak moom bu biir bàmmeel à part man ak ki ma ko dundal nit du ko xamaat ci àddina. mais nag sama décès papa ak jëmm ji nii loolu moom metti na ma. sa papa waaw sa papa ban année la décédé. 2014. 2014 boobu xale nga. boobu xale la. xanaa dafa amoon ay mbébét yoo xam ne da nga ko mbébétoon. waaw dama amoon ay mbébét ci moom. en plus mu nekkoon sama xarit tamit boole ci.
ni ma jàppee sama yaay yëpp moom la. ñu jàppee sa yaay rek moom yow mi décédé si mën nañoo xam ci soit feebar la wala. non feebarul dara dalu ko dafa xëy yaram bi neexul jour boobu liggéeyul ci fajar gi mu jóg di jàpp foofu la daanoo foofu la yem aussi. ku ko ñàkkul rek mënoo koo xam yàlla mu ñetti xam na ko kon yàlla ko yàlla xaaree àjjana sam bos tamit yàlla ko yàlla xaaree àjjana. Papa Ismaïla yàlla la yàlla xaaree àjjana fi taw si. amiin amiin Mara tey ginnaaw bi ñu ñëwaat boobu sa diggante ak Fallou. waaw sama diggante ak Fallou diggante bu neex la mais aussi diggante bu compliqué la. parce que bëri na yu ci xew bëri na ay wax yu ñëw ci man di dem ci moom mais nag ci dëgg rek lañ àndee. ci ngor lañ àndee mais tamit ci fula lañ àndee ndax nag nit la koo xamante ni boo nekkul ci lu dul yoon mere ko saaga ko xeexal ak moom mais dina la wax ne nekkoo ci yoon loolu moo gën a nekk suñ diggante te moo ñu gën a timit indi ba fii mais nag yàq yi bëri woon na trop suñ diggante mais terewul xeex nañ ba egg si fii. kon macha allah Mara ñu ñëwaat tey mën nañoo xam sa diggante ak Fallou tey lan mooy secret bi tey ndax ba muy dem place bi dafa fekk na da ko yëkkati jox la ko wala ak tey jii tey bi ngay ñëw fekk nga fi ay nit tey lan moo tax tey moo war a mën a dem yow nga nekk dirigeant bi. waa ñii fi nekk moom. xanaa Issa mais Pape man bokk naa ci ñu ko fi indi mën naa ne. Pape bi may ñëw moom ak ndem si yàlla si rek laa fi rek mais moom même biñ fiy nekk sax ñoom ñëpp. place bi samay loxo la nekkoon. incha allah ndax man la bàyyee lépp. Fall du def lu ma waxul. du dugg ci lu ma xamul. du nekk aussi ci lu ma yëgul. sama mag la mais jàppewu ma sax ay bëtu apprenti wala kii wala ay xaalis maanaam ni mu jàppee boppam. noonu la may jàppee li mu bëggal boppam loolu la ma bëggal. loolu moo tax man li ma doon yëg bi mu demee wéet naa. manqué na ma mais amul dara loo xamante ni changé na ci ni ma doon yokkee wala ni ma doon kiyee place bi naka jekk samay loxo la mu sa nekk. tey ñu gis ne tey place soo si nekkee koo xam ne soit da ngeen bokk tey des fois day xaw a difficile man yor naa place. xam naa day xaw a difficile te sa diggante ak sa rak. Pape complicité bi. non kooku mooy sama lépp. parce que nit la ku ma déggal nit la koo xamante ni daf may bàyyi xel ci lépp lu muy def lépp lu muy dugg ak lépp lu muy génn. loolu moo tax nekk bi méttiwul ba pare àndi wuñ ay xaalis wala àdduna. maanaam yàlla moo ñu boole ñu bokk mu nekk ak man jiital ma ci lépp lu muy def. lu mu gën a bëgg su ma ne koo bàyyil du ci teg baat. li mu gën a bañ su ma ne koo defal du ci teg baat. loolu rek moo tax diggante bi mel noonu. macha allah kon nag loolu moom alhamdulilah. ay bëri rakk macha allah noonu lañ war a mel mais tey gis nañ tey ñëw nañ ci place bi ñu fekk fi benn nataal. nataal bi ñu def si duñ la mës a fàtte. sa diggante ak Ali. non moom monument la. parce que kenn du ko fàtte wala man boog duma ko mës a fàtte te gëm naa ne ñi mu mës a dundal ci àdduna tamit kenn du ko mës a fàtte moo xam ñi mu doon liggéeyee lool ñi mu nekk na lool client bi parce que ku mënti dugg ci place bi sama xarit bi rek ngay wax amul noonu wallaahi képp ku ko bañ tamit sa jikkoy bopp nga ko bañee mais moom du def mukk lu ko nit di bañee parce que tout le temps bi ngi bàyyi xel kii ba xam mer na kii kontaan na man boog ni mu mel su ma ko meloon soxluma ma fi fanaan parce que jikko ju rafet la am xol bu baax la am lépp yàlla ko suñu borom defal ay yiw ak i ngëneel fee ba tëdd. tey mën nga ñoo wax lenn loo xam ne tey Ali doon ngeen ko wax loo xam ne tey jii soo toogee da ngay gis ne Ali doon na ma wax lii te tey lii la. loo xam ne tey doo ko mës a fàtte ci sa àdduna. waaw boo demee suñ biir kër Touba rek année bi ma toogee ñu may jox xaalis ma koy denc di ko dajalee ba mat benn somme bi. ma yor ko toog naan lii de iPhone laa ciy jënd mi ngi toog fii ak ñun waxu ci dara dafa bàyyee ba may génn moom ma julli tisbaar ba pare may génn mu woo ma ñëw man ak moom kese ñu toog mu ne ma téléphone du ees te bul yàq sa xaalis ci ay téléphone xaalis bi continuer nga denc ko ndax yow kat seen waa kër am na fu ñu la teg boo ko dencee benn instant dina am lu mu la jëriñ ma ne ko waa d'accord ma jël xaalis bi denc
quelque temps lañ ci teg suñu waañu kër bi daal ma jël xaalis boobu jënd ci ciment jënd ci mool fay ci ay mooleur ñu defaral ma moom laa tabaxee waañ ak toile yi nekk kër ga nii ci xaalis boobu loolu mënu ma fa dem ma dugg fu wala ma gis ko te sama xel demul ci moom ndax bu nekkoon moom daal. macha allah tey kon de Mara tey gis nañ place yi macha allah bu fi dugg xam ne place la laal nga sa kilim leneen ak leneen macha allah ñu gis nañ ko yàgg nañ fi posé macha allah. ba léegi tey soo bëggoon tey état jàppale la ci lenn loo xam ne parce que tey gis nañ ne tey da ngay yow tey jii da ngay yokk emploi parce que tey yaa ngi kii te tey chômage tey jii su ñu nee dañ koy xeex jeunes yu mel ni yéen moo tax tey ñu war kaa xeex tey su la état doon jàppale ci lan la lay jàppale. maanaam ñun moom bu ñu état doon jàppale. dañu ñëw jàppale ci suñu marché bi. seen marché bi. parce que marché bi du ma ne sama place du ma ne place que marché bi dara baaxu fi. ba léegi bu tawee day inondé mën nañ toog 3 jours nit ñi duñ liggéey normal. wala bu dee taw waaw ndox mi day dugg ba ci biir place yi. ndox mi day dugg ba ci biir place yi dañuy sonn suñ miir yi baaxul. xam nga bu amoon ku ñuy jàppale mairie bi wala état bi comme ci mënti doon. nañu jàppaleel marché bi defaral ñu ko. comprendre nga ba nga xam te ne bu tawee nii danañ mën a liggéey ñun loolu lañ gën a soxla. macha allah waaw macha allah kon nag ñoo ko déggandoo marché Kër Mbaye Fall su xasee ba taw laa waxuma la ndugg rek de dara doo ko mën. dara dootul dox ndox bi lépp dara dootul dox te tey loolu noonu tey borom kër tey su yoree këram. toog benn fan ñaari fan liggéey day feeñ ci njabootam. état mu jàppale si bu baax a baax surtout tamit maire bi maire wu Kër Mbaye Fall moom la ñuy wax bu baax a baax na jàpp ci marché Kër Mbaye Fall bu baax a baax a baax. incha allah rabi te surtout sax instant yi nga xam ne nawet bi jeex na mën na kaa liggéey avant nawet bii di ñëw. marché bi impact incha allah. tey sa doo amoon tey ñoo xam ne da nga leen di gërëm ñoo xam ne jàpp nañ tey ci sa carrière ñan lay doon. waaw comme li ma la wax damay ñaanal moom soxlawut ay gërëm ak yooyu ku ko ñaanal la bëgg. maa ngi koy ñaanal bu baax yàlla yërëm ko. yàlla oyofal suuf ci kawam yàlla seral ay yaxam. Fallou tamit maa ngi koy ñaanal fee mu dem. yàlla may ko fa lu kawe ak njortam. waaw di sant tamit Pape sama rakk bi ma nekkal Issa Diagne sama xarit sama jigéen suñu yaay baax ci ñun trop. waaw di sant nag sama yaay bu baax. di sant sama yaay bu baax a baax a baax. waaw ak suñu waa kër maa ngi gërëm ñëpp maa ngi sant ñëpp ndax tamit dañ naan feccum liir bu neexee nda yaa jàpp ci mbagg yi te suñu waa kër dañ maa bëgg du ma taaw du ma caat mais suñu kër maa leen gën a lépp lu ñëw. macha allah kon avant ngaa tëj tey ñu lay wax lan ngay wax jeunes yi nga xam ne tey dañuy toog rek ne damay xaar état te war a wuti tey lan ngay wax jeunes yooyu noonu. waaw loolu moom du ma ci encouragé kenn. parce que lu dul tardel sa bopp. doo ko def ndax aji xaarewul. parce que bi ngay toog di calculer naan maa ngi am 15 ans maa ngi am 20 ans bi ngay toog di calculer naan maa ngi am ay 27 ans wala ay 30 ans wala 38 benn lay doon. waaw boo toogee nag temps boobu di xaar koo xamante ni xëy na sax bàyyiwul a xel. da ngay gën a sonal sa bopp xëy na nag ñi fi nekk mën nañ bañ a mel na ñoom ndax ñi ngi dox ci yoon bi waaw ñi ngi ñaanal daal ñëpp ku ciy jóg na nga dem wuti loo mën a amal sa bopp parce que loolu moo lay dimbali ndax man mii yi ma dugg muy échec terewul may continuer di dem yëpp waxuma ko waaw mais nag fii nii la ma yàlla commencé wan yoon waaw may mënal sama bopp yu bari. macha allah kon ñoo ko déggandoo mais ñu ñëwaat tuuti rek avant nga tëj si ñi nga xam ne tey dañ ne villageois comme niñ koy waxee non jóge village ñëw Dakar te dañ ciy gis ne ñu bari tey suñ jógee village ñëw Dakar dañuy changer comportement waaw def nañu sax non man tey am na ñoo xam sax des fois mun nañ ne dañoo réer waaw tey en tant que jeune nga nekk jeune yow da nga jógee village ñëw mais tey ci gis nañ ne tey yaa ngi ci yoon bi tey lan ngay wax ñi nga xam ne yoo jógee village ñëw lan nga leen di conseillé waaw ñëwee ko Dakar gën a gëm suñu bopp rek bañ a complexé parce que complexe day dugal nit yu bëree bëri man maa ngi fii man moom dama yàgg bëgg àdduna dama yàgg bëgg ay solo ay simeeku waaw donc bi may nekk Touba sax noonu laa mel macha allah mais du ma ñëw fii di ci yokk wala ma ciy wàññi dara macha allah ba tey jii su ma demee suñu kër damay wane ni fii laa dëkk lii laa am nii laa mel kii mooy sama yaay lii mooy sama famille waaw su ma ñibbisee nag maa ngi fii kenn ëppale wu ma dara
waaw nu nit mel naa lu ko raw lu nit am naa lu ko ëpp parce que lépp ngor la jom ak dignité waaw loolu rek mooy maye lépp la nga leen di conseillé baax kon nag gars yi dañu ko déggandoo dañ ciy góorgóorlu bu baax a baax jógee village terewul nga am jom terewul nga am fulla tey bu ñëw rek Dakar ne damay ñoo di Boy Dakar du dara xam nga lan la judd bi kese la maanaam koy gis xam ne Boy Dakar yi gënuñu kaa dégg waaw gis nga yeewu xëy si xale wàcc bi day teg loo xam ne gënuñu kaa dégg tey sa mot de la fin waa maa ngi lay gërëm yow di gërëm waa Buzz Actu bu baax 221 macha allah waaw di leen wax ne interview bi aussi kontaan naa ci trop macha allah di leen ñaanal yàlla yokku leen macha allah yàlla dem ba def ko ay télé ay rajo merci beaucoup am na ko mën na ko tuddee ko dara yàlla na leen ko defal waaw ngeen yokk bu baax a baax a baax merci kon nag Mara ñun tamit à la prochaine Allez. j'espère que kontaan naa bu baax incha allah merci beaucoup kon nag fii la ñuy jeexalee émission bi di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan suñu mbokk internet yëpp fii ci Buzz Actu 221 man nag kanta man nag Gora Wally moo fi jaar boobu bi moom comme dab maa xadi salon xam nga man damaa fi del si lii nag ku ko gis xam ne 5 étoiles pause moo fi jaar tatouage tamit ñoo fi jaar képp ku bëgg a rafet ñëwal fii Kër Mbaye Fall man nag aussi damay wax du tuuti si ñoom parce que tey jii borom place bi xam naa ko bu yàgg muy Fallou mën naa ne tey ki ma njëkk a posal Fallou la mais Fallou tey nekk na nit koo xam ne chaque jour benn Fallou bi ngay gis yàlla mi ngi tim xam na ko ba ma koy xam xale bu ndaw laa xaw ma wane sax tey dinaa nekk chef d'entreprise PDG mais yàlla xam na ne Fallou ba tey changé wul ak Ali tamit maa ngi koy ñaanal yàlla xaaree ko àjjana bu baax a baax a baax Fallou tamit fépp fi nga xam ne foofu la nekk ak lim fay wuti yàlla na si jot parce que xolam rek mën na ko may Mara tamit maa ngi koy gërëm Issa Pape di nuyu aussi nag sama yaay maman Arab di ko ñaanal gudd fan bu baax a baax a baax a baax famille Ndioufène famille Cissé sama apprenti Jaara tey nag Jaara ak sama caat bi ñoo ma gunge day daw rek ba beneen yoon ak Mariam borom mag